ma ne ko bagara buy caar nga am nga bagara buy caar mënoo koo téye day baraj day dem moo tax instant yi mi ngi caar fépp te xam naa bi mu demee nitu dara lii wax nañ ko luy bagara buy caar xam na li mu doon man ngóorlu laa xabar daas bagara buy caar mooy nag buy biir bi di daw neexul faj de day mbaraj rek. yow ngeen lan nga. ngóorlu laa xabar daas njóobin taas saar mutu fa buy tëgg waaw saxir bu ndaw du ma saybaane de saxir bu ndaw laa saxir. moom tamit saxir bu ndaw. yow yaa ko tudde woon njool mu ndaw mi. non man tuddee ma ko njool mu ndaw mi dafa am borom non attends. neex a damm yaa ko tudde woon yooyu. waaw neex a damm di ma tuuti pooj neex a damm. waaw loolu maa ko tuddee. waaw te jóguma ci tey laa ko gën a wax. aw ma lu may raf ci moom. moo tax mi ngi wàcc montagne yi. waaye na lekk montagne yi moom tey lay doog a yéegal montagne yi waaw bañ yéeg si góor. montagne yi nekk ginnaaw këram. ñun dañuy jéggi këram dem ci montagne yi depuis kañ ñu ngi ci montagne yi moom dernier moment la fa ñëw de. mais nag comme combat bi dafa jege moytu foofu parce que mën na nga ñëw foofu mu poñe la. dafa mbër sens interdit. mën na la poñee ni la. dafa mbër man kay bañuma loolu ku ma séen boo ma sañee kar ma bu neexee nga dolli loolu moom maa ko may ku mu munti doon. biir koñam ngay entraîné. ma ne bu la boo ma séenee boo ma bëggee kar ma su neexee nga dolli bu neexul nag nga bàyyi mais man moom bañuma dóor kar ma man du moom sens interdit Sénégal mukk ci àdduna. waaw naajo ba di déggoon naa ñu la koy teg. luy loolu ñun ba nuy métti dañoo xam luy métti ñoom ñun dañuy sant yàlla ñaanatuñu yàlla sax di jéem ak moo tax ma ne ñun léegi ay exemple lañ heureusement que bi ñuy normal fekk na ñun kenn xamaguñu yàlla dimbali ñu kon ñun loolu la ñuy dund lenn nag boo ko gëbatee di nga ko gis loo gëbatul doo ko gis si ñun non loo gëbatul doo ko fa fekk mais boo gëbatee leneen